asalaamaaleykum gars yi nee naa leen dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221 ñu ñëw jàng lenn ci kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne te yëngu ci tàggat yaram tey nag di àllarba fanweeri fan ak benn ci weeru août ñu dooree ko fii ci réew mi kayiti xibaar bii di Stade dafa indi ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye bi nga xam ne kat ab transfert am foofu la ca Everton nee na lépp matal nañ ko ni ki démb voilà Idrissa Gana Gueye dal dinañ signé foofu la ca Everton ga nga xam ne fa la jógee woon mu nekk loo xam ne nag dina ko dimbale ngir mu gën a mën a defarwaat waajal boppam balaa ñuy dem ci coupe du monde bi kayiti xibaar bi mu ngi war a wéy di biral ne kii di Idrissa Gana Gueye dal dinay def lu toll ci ñetti saison foofu la ca Paris Saint-Germain waaye gagné na fa lu toll ci ñett ci ay trophée loolu nag nekk loo xam ne dina am solo loolu voilà kon moom delluwaat na këram comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee ba tey jii mu ngi xam ne ñoo ngi séentu mu dal di tàmbale li nga xamante ne mooy liggéeyam ak Everton maanaam mu joué match bu njëkk ci samedi bii di ñëw ci match boo xam ne derby la war a dox diggante Everton ak Liverpool voilà kon foofu la ñuy séentu gi di Gana Gueye daal di door li nga xamante ne mooy saison ba tey ñëw na ci Matar Ba kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci li nga xamante ne moom la ñuy tuddee Trophy-Toe mooy coupe du monde bi nga xam ne dégg nga dinañ ko amal wala ba coupe d'Afrique bi wër ci réew mi Matar Ba daal dina xam ne li nga xamante ne mooy dégg nga suñu coupe du monde dinañ ko door ci septembre bile voilà maanaam ci le 6 septembre nee na ci la ñuy door li nga xamante ni mooy suñu coupe du monde maanaam loolu boo ko déggee xëy ne wàccaay yak ya ca aju ci la ñuy daal di jublu voilà ndax novembre ci la ñuy tàmbali li nga xamante ne mooy mondial bi ba tey itam kayiti xibaar bi ñëw na ci suuf ci Paris Saint-Germain bi nga xam ne war na jouer ci ngoonu tey ji wala équipe bu France yëpp sax Ligue 1 bi war nañu jouer tey ji jongante yu bëree bëri muy xam le ne Paris Saint-Germain kat maanaam fi mu ne ni gars yi dañ ko sës rëkk maanaam buy fakkastalu rek ñu dal kawam xam nga ne Paris Saint-Germain tey ji dafa war a jouer seen digganteeg Toulouse voilà foofu moom buy caaxaan baa mu fa kastalu rek Lens ak Marseille ñu ngi ko sikkimu gars yi dañuy ñëw ci kawam kon fi mu ne nii nee na ci menace la nekk moom waa Paris ba tey record moom dafa ñëw ci ki nga xamante ne mooy Pape Matar Sarr bi nga xam ne doon nañu ko séntu fële ci Italie ñu gis ne transfert boobule kat dafa mujjee tagatembe ndax fi mu ne nii ñi ngi wax ak yéen mu ngi ca Angleterre mu ne nag jamono yi Pape Matar Sarr wala Tottenham dañoo war a jouer seen diggante ak West Ham United bu 18h45 jotee mu ne ndax kii Pape Matar Sarr dina am chance ngir war a mën a convaincre ki nga xamante ne mooy Antonio Conte voilà ndax bu fekkente ne am na chance ngir jouer ci jongante googu xëñ na dina waral ba kii di Conte dal di ceeñ maay nag dal di téye Pape Matar Sarr ci club boobule loolu nag mooy question bi mu ne ndax du Pape Matar Sarr dina am chance boobule ci kaw ñu jox ko chance bu jouer moom amaan na dina war a mën a convaincre ki nga xamante ne mooy Antonio Conte Matar Ba tam ba tey kàddoo mi ñëwaat na ci kayiti xibaar bi li moo xam ne le 6 septembre ci la ñuy door li nga xamante ne mooy suñu coupe du monde loolu tam kayiti xibaar bi dal dina koy indi buñ jógee ci loolu nag dinañ jàng yenn ci kayiti xibaar ci bitim réew rawatina nag sport gi nga xamante ne moom tey ji dafa ñëw ci li nga xamante ne moo aju ci transfert Barcelone gi nga xamante ni fi mu ne nii yëf yi dafa takkarnaase ci seen côté ndax kat marché bi mën nañu wax ne benn fan moo ci des wala fileeg benn fan mu ne Barça daal fi mu ne nii mën nañu wax ne daanaka 48 heures képp la am voilà daal di dégg nga mam matal lépp loo xam ne aju na ci transfert 48 heures la am pour matal lu toll ci juróom-ñett ci ay dossier ñoom waa Barcelone ku ci mel ni Marcos Alonso nee na Marcos Alonso ak agent daje woon nañu ak ñii di waa Barcelone ngir war a mën a compléter lépp lu aju ci transfert boobule ba tey mu ngi xam le ne Aubameyang moom nag ak demam ci Chelsea fi mu ne nii mën nañu wax ne mu ngi bëgg a leer ndax Chelsea daal dinañuy yokk li nga xamante mooy seen offre ba yóbbu ko ci 20 millions d'euros te nee na déggoo jege na lool fi mu ne nii ngir am ci diggante ñaari club yi mu ngi xam le ne jàpp nañu ne ki nga xamante ne mooy Dest moom dina dal di des ci li nga xamante ne mooy club boobule di FC Barcelone voilà yeneen joueurs yu ci mel ni Memphis Depay mi nga xamante ne moom ab transfert am foofu la ca Juventus moom jaare na fi tabbi géej njortu nañu ne dina des foofu la ca Barcelone voilà ki nga xamante ne mooy dégg nga Serginho Dest nekk ci yoonu dem comme ni ngeen ko déggee ci kayiti xibaar yi war na kayiti xibaar yi xam le ne club bu mel ni Villarreal wala Manchester United ñoo ngi ci moom Abdes Samad Isalzuli di dem fële nga xamante ne mooy ca dégg nga Osasuna dañ ko able Martin Braithwaite Pjanic ak Meunier maanaam ñii ni ñëpp Barcelone war na mën a régler seen dossier ci 48 heures maanaam ci ñaari fan loolu mooy li nga xam ne mbir mi dafa takkarnaase ci loxoy Barcelone ci jamono bile fu ñu jaar lijjanti lii balaa marché bi di tëj ba tey itam kayiti xibaar bi di Mundo Deportivo moom itam ci lu ni mel la ñëw mu ngi xam le ne Barcelone ni ki démb amoon na ndaje mu dox seen digganteeg agent wu ki nga xamante ni mooy dégg nga Marcos Alonso te loolu dara waralu ko lu dul compléter transfert boobu nee na mbir mi nag mu ngi ci yoon wu baax wi njortu nañu ne de transfert boobu la dina àgg ci côté 10 millions d'euros Barcelone dinañ ci ñàkk lu toll ci fukki millions ci xaalisu euro comme ni ko kayiti xibaar bi di Mundo Deportivo dal di xamle mu ngi xam ne itam Barcelone ñu ngi liggéey ci côté renforcer seen latéral droit bi nee na Thomas Meunier nekk latéral droit bu Dortmund
moom la Barcelone préféré ngir war ko indi foofule waaye tam nee na ki nga xamante ne mooy Hector Bellerin ba tey mu ngi ci seen bët maanaam bu fekkente ne jotuñu ci Thomas Meunier rek dañuy daal di songu ki nga xamante ne mooy Bellerin ngir indi ko foofule ca Camp Nou comme ni ko kayiti xibaar bi daal di béral dellusiwaat na ci Aubameyang bi nga xamante ne nee na jege na lool sax ngir signé ak Chelsea Football Club. voilà ndax nee na fi mu ne nii moom daanaka déggoo gi rek maanaam accord rek la ñuy xaar ngir moo daal di am ci diggante bi ba tey mu ngi xam ne Memphis Depay fi mu ne nii seen tootuñu ne dina dem moom amaan na mu des foofule ca Barcelone comme ni ko kayiti xibaar bi daal di. bu ñëwee ci AS nag moom dafa ñëw ci transfert kii di Sergio Reguilón bi nga xam ne nee na jógee na ca Tottenham dem signé ak Atlético de Madrid pour benn saison dañ leen koo abal moom ancien joueur Real Madrid bile voilà fu transfert la boo xam ne nee na sotti na Fabian Ruiz ak ki nga xamante ne mooy Carlos Soler yëpp dañuy dem fële ca Paris Saint-Germain nee na Odriozola moom da jege na lool ngir signé fële nga xam ne mooy ci Real Sociedad nee na Laporta moom nag mu ngi assuré wala maanaam ñëw ak ki nga xamante ni mooy Marcos Alonso ci club boobu la di FC Barcelone loolu itam kayiti xibaar bi di AS dal dina ci ñëw. bu dee ca Italie nag moom dafa ñëw ci kayiti xibaar bi di Corriere dello Sport dafa ñëw ci transfert ki nga xamante ne mooy Serge Milinkovic bi nga xamante ni moom njortoo nañu ne moom day des foofu la ca Lazio ndax nee nañu de at bu jot gars yi dañuy waxaale ba marché bi tëj te du dem fenn jamono bi mu ngi ci 27 ans at bu jot marché bi su ubbee Serge Milinkovic dana ci bokk ñi ci gën a fees waaye nag njëg gi nga xam ne daal moom la Lazio di teg ci marché bi mooy tax ba transfert am boobule ay at a ngi nii jamono yi moom mu ngi commencé maxi waaye ba tey transfert ba mënul sotti dégg nañ ci joueur club bu nekk Manchester United ak yeneen club ku ci nekk di waxaale mais daal ba fii ñuy waxee France daal di xëddeen jàpp nañu ne Milinkovic moom dina des foofu nga xamante ne mooy ca Lazio comme ni mu xewee woon daaw ak daaw jéeg ba tey ñëw na ci performance yi nga xamante ne kii di Dybala daal dina koy amal ni ki démb AS Roma kii di Dybala daal di amal li nga xamante ni mooy doublé voilà mu marqué li nga xamante ne mooy téeméeri li balam ci li nga xam ne mooy Serie A bu Italie loolu tam nekk loo xam ne jaloore bu am solo boo xam ne kii di Paulo Dybala daal dina koy def mi nga xam ne Roma kan ni ñu dooree seen saison am na solo nee na jamono bi sax provisoirement ñoom ñooy nekk ci bopp classement bu championnat bu Italie di Serie A voilà gars yi looloo fi gënoon a fees ci li nga xamante ne mooy kayiti xibaar yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel